ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu xéewale feeñalal ñu sangu mbindéef yi waaye mu dogal ak gane jamonoom ci weer wi nga xam ne moom lañ tàbbi di weeru gàmm rabiul awwal keroog guddik gane jamonoom leer ga mu indaaleel feeñal na leeru weer yi feeñal leeri biddiw yi keroog guddik gane jamonoom picc yaa nga taxaw ca kaw pujub nekk Aminatu ba nga xam ne mooy woy juróom bu jigéen di kàbbaral yàlla ak di ko màggal keroog ci guddi googee ci la paleb Kisra ba gawi ko maa ngi tudd sellu buur bi nga xam ne moo yebal Seyduna Muhammad ci mboolem mbindeef yi mu doon jaamu yàlla boo xam ne day bégle di xuppe noo ngi koy sant moom yàlla sant koo xam ne digle na yiw ba noppi tere safaan noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ni amul benn buur bu yeeyoo ak jaamu gu mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jural loolu ko dul yàlla moom rekk la amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Seyduna Muhammad jaamam la ndawam la mooy borom kéemaan yu sax yi mooy jaamu yàlla bi nga xam ne li fii ak jamono ngi am aw turam di fi des ñu di ko tudd yàlla na julli ak sëlmal nekk ci moom ak barke ak moo ki ñoñam ak i saxaabam waaye julli ak sëlmal koo xam ne dafay toftaloo ba ca keroog bis bi nga xam ne ci la yàlla di pang ay jaamam dajale leen fi kanamam ngir àtte leen mbokk yi nag xam naa ne danañ ma baalati damay wax ne dañ may baalati ndax maa fi tàmbali woon ab tomb dig leen ne danañ ko mottali waaye ba tey jii rek waxtu wu nekk am lu yees loo xam ne doo ko mën a bàyyi mu jàll faaw ñu waxtaan ci incha allah tomb bii ñu bëgg a waxtaane tey it xëy na dañ koy fàttaliwaat waaye jàpp naa ne am na ay yoon yoo xam ne waxtaane naa ko li nga xam ne nag moo jur waxtaan wi dama leen koy wax ba noppi door ci indi ay mbir yoo xam ne buñ ko jëfandikoo mën nañoo jariñ ndax fan yi ci ginnaaw bi ñuy waaj màggal gi ñu doon màggal ci dëkk bi màggalu Tuubaa dafa am benn sëriñub daara boo xam ne gendarmerie dafa ñëw wàcc ci biir daara mi jël ko yóbbu ndax ay xale yoo xam ne dañ leen a jéng ci biir daara ja jël ko yóbbu ko njaareem àtte ko teg la ñuy teg ci kawam yàlla dogal na xëy na yàggut ndax dellusiwaat na këram ci jàmm waaye daal man benn jaaxle rek laa am mooy jamono moom kenn nattalu ne dafa yàqu kenn nattalu ko xale yi nekk ci pénc mi xale yi nekk ci dëkk bi ak ci réew mi laay wax d'une manière générale ku ne gis na yàqute gi ni muy lawe maanaam saa suñu xëyee yar day gën di jafe loolu yaakaar naa ñun ñii di ay père de famille ñun ñëpp xam nañ ko yar dafa jafe ci jamono juñ toll waaw bu fekkee ne yar dafa jafe ba noppi yarkat yi waxtu wu nekk ñu di leen fekkee ci seeni daara di leen toroxal kañ la penc bi di baax maanaam ñi yaakaaroon nga xam ne ñooy sauvetage muy daaray alxuraan yi nga xam ne boo amee xale bëgg mu jàng alxuraan mu commencé di tërtëru dem di ànd ak ñu mu wërta àndal mu wér na la ne ñii muy àndal boo ko bàyyi ñoom danañ la yàqal sa doom bu dem sa jarabaate boo leen bàyyi ñoom danañ la ko yàqal nga daal ne ko coppit jël dem jox ko sëriñu daara mu daal di wut fu mu la ko pineel bu xëyee di jàng alxuraan bu ngoonee muy jàng bu guddee muy jàng bu fajaree muy jàng ñu di ko yar mu nekk ak ay moroomam di julli waxtu yu juróom di sikar di tudd yàlla la nekkoon ci moom la commencé woon a enregistré ci boppam ñu formanté ko génn lépp bu ñu noppee mu mën alxuraan ñu jàngal ko xam-xam mu xam diineem ñu delloo la ko mu mën a jariñ boppam jariñ la jariñ ab société am loolu la fi daara di jariñ bu ñu demee ba sëriñu daara yooyu yenn ci seeni biir daara waxtu wu nekk police di débarqué ci seeni kër di leen jël di yóbbu ci tribunal ya nga taxaw say doo nga taxaw ñi dina toroxal ci sa kanami doo nga ba kañ tañ na dañoo bëgg a defar pénc bi wallahi wa bi sharafil quran maa ngi leen di giñal ci tedd ngay alquran pénc mi du baax mukk te daara defu ci wàllam maa leen ko wax de dama ne pénc mi du baax
penc mi du jag mukk lu dul ne daara dafa joué rôle am bi mu daa joué démb ak bërki démb loolu il faut ñu xam ko. kaso yi ñu jàpp ne solution la wax naa fii ba tàyyi ne kaso du yaruwaay xale bu mësoor pour nga jël ko yóbbu kaso rek ko bëgg a yàq du solution ci moom. xam nga problème bii ñu am man danaa koy gis boo demee ci gendarmerie wala nga dem tribunal ñu di la àtte waaw jéng loolu jamono da ko weesu nit kenn du ko jéng nangam ak i nangam te moom mi naan la gone kenn du ko jéng moom ay mag lay monoote di dugal ci biir kaso bi. pourtant yow mi pine xale bi ci biir daara ji ngir mu baax dangaa bëgg bu ëllëgee mu bañ a mel di mag mee ñuy monoote di dugal ci kaso bi moo ci jubluwaay bi. lan moo tax yow ngay jàpp ay mag di jéng di dugal ci kaso ba noppi buñ jéngee xale ne dañ ko yar nga ne déedéet wari su ko yar pourtant buñ ko yorul bi mu doon daw bu màggee yow lañ koy indil nga ne danga ko yar te dootu ca man dara maa leen ko wax de gone bu ñu yorul bi muy doon ndaw te jaarale ko fi ñu ko war a jaar bu noppi police lañ bu màggee police lañ ko yiti mu di ko yar kon kay dañ ko yar bi muy doon gone jéng du problème. danaa leen nettali benn anecdote man mii taxaw di wax ak yéen dawee naa fii jàng fii Touba ndax man bu samay waajur farlu wutoon du ma jàng du ma mën alxuraan ndax jàng dong laa bañoon ci àdduna. Cheikhul Khadim daf daa wax ne gone gu nangoo jàng amul mag mu nangoo jàngale am jàng gone du ko bëgg ab yar gone du ko bëgg parce que neexul ci bakkan te gone du bëgg lu neexul ci bakkanam loolu il faut ñu xam ko gone du bëgg lu neexul ci bakkanam gone jàng ak yar il faut dañ ko koy forcer mu door ko am buñ ko forcer wul du ko am lii maa leen ko wax ñun ñëpp xam nañ ko ku ci yor doom boo ko forcer wul du jàng boo ko forcer wul ci ab yar du yar lu tax nag ñu ne nañ jàpp sëñ daara yi tëj te ñoom ñoo war a yar ndaw ji day dañ man damaa daw yi fii jàng dem Dakar c'était 1990 bi ma yeggee dem ca tefesug yaraax gi ya falaa yendu keroog ba benn jéey ju metti naroon ma faa dal ndax benn gaal moo génn ci tefes gi ñu di ko puusar pour mu dugg ma jàpp ca ci koo xam ne yow keroog nga door a gis géej nit ñëpp bàyyi ma téye ca ba ndox mi àgg ma ci baat ñi ne woon ci gaal gi naan ma booy bàyyil ma téye ci bu mu jigee dañoo tibb ndox xëpp ma ko ma door a daanu ci ndox mi nga xam ne ñi nekkoon ca tefes ga ñoo daw làbbar ci ma biñ noppee ñu génn ma laaj ma ne ma waa yow looy def fii ma ne leen man kokki laa dawee ñu jàpp sama loxo yóbbu ma gendarmerie bi ma yeggee gendarmerie ñu woo chef de quartier ba Alaaji Mor Dieng yàlla ko yàlla yërëm chef de quartier yaraax tefes yaraax kàppa ñu woo ko mu ñëw ñu ne ko xale bii kokki la dawee keroog bañ ma laajee ne ma noo tudd dama ne Cheikh Ndiaye laa tudd ndax bañ a feeñ Cheikh Ndiaye ñu ne ma nu sa baay tudd ma ne leen Mor Ndiaye nu sa yaay tudd ma ne leen Ndeye Mbaye foo dëkk ma ne leen Kaffrine laa dëkk fan ci Kaffrine ma ne leen ginnaaw raay Kaffrine xaw ma turu Kaffrine rek laa dégg xaw ma ndax Kaffrine am na raayam déet waaye damaa jàpp ne war naa amul raay rek ma ne leen ginnaaw raay parce que boobu bëgguma feeñ kër chef de quartier boobee am naa fa juróom benn weer yoo xam ne samay waajur ñi ngi may wër guddi ak bëccëg xamuñ fu ma nekk ci àdduna sëriñ seek fu nekk ñu dafa dem di seetlu ñu naan leen mi ngi ci jàmmam ak mi ngi ci nangam ak nangam benn waaye daal moo toog xolam metti lool bis bu set daf daa ñëw naan ma yaa ngi fii toog di ànd ak xale yi di football ak a fo waaye gis nga day boo demul ca daara jee nga nekkoon àggale sam njàng ëllëgati si biir ñii lay fat ñoom ngay gën a mere ndax da nga ne bu demul doon tey ñu bàyyi moom a jàng wallahi wa bi sarafil quran lii la ma doon wax ba bis rek mu débarqué dem kokki li leen am na seen benn dong boo xam ne ma nga ca Dakar kër chef de quartier sëñ Maxtar Lo mu kokki daal di yebal ñu jël si ma ku ñu wax Adama Lo mu ñëw fekk ma ca daara ca ci biir kër chef de ñu delloo war ma ca daara ja waaye mbokk yi keroog bi ma ñëwee àgg kokki sëñ Maxtar daal ne kii de jóge woon na fi bàyyi boo ñu delloo ko Touba ñu daan may dellu si waat Touba bi ma ñëwee dama fekk sama waajur góor voyage tukki nekku fi sama yaay laa fekk ci kër gi waaye daf ma jàpp teg ma ci voiture yóbbu ma ca menuisier métallique ba daajal ma fa ab jéng ñu takk ko ci sama tànk mu delloo ma ca daara ja sama yaay sama waajur jigéen waaw ngeen jàpp ne coono boobu ñu sonn ci man buñ ko sonnutoon ndax tey jii lañ bëggoon ci man danañ ko am duñ ko am gone da ngay sonn ci moom ngir yar ko jéng yi ñuy wax du dara forme la rek boo xam ne dañ koy def ngir jubbanti xale yi yar leen dëkk bii ñu nekk jamono ji may nekk kooku biir Daaru Salaam nekk naa fa ak ñoo xam ne ñii Mbàkke lañ sant ñii Busu ñii Si ñu tëj leen ci biir Daaru Salaam ci famille Thiène famille Ñaseen fépp boo demee da nga leen doon fekk ci biir Daaru Salaam tey jii koo fekk ci ñoom mbooloo ko wër
jumaa joo ko jox mu jiite ko, jàkka joo ko jox mu jiite ko parce que mate na ko. te pourtant kokki liñ leen yóbbu woon ñu tëj leen Daaru Salaam jubbanti leen teg leen ci yoon yar leen tey ji ay mbooloo la ñor lu muy wàññi. mbokk yi dafa ñaaw sëriñ daara bi may wax nii xale yooyu nga xam ne ñoo ne woon ca daara ji ñu pine woon leen bañ ko yóbboo gendarmerie bañ ko yóbboo tribunal ba àtte ko ba noppi xale ya dañ leen indiwaat ci biir daara ji ne leen bu leen kenn defati dara. fii may wax ak yow xale yi ñoom ñépp jékki nañ jékki génnandoo daara ja daw dem démb rek jokko na ma moom téléphone. léegi nag lor nañ sëñ daara bi ndax xale yam doon yar nangu nañ ko ci seeni loxo nangu nañ ko ci ay loxo lor nañ waajuri xale yi ndax démb rek toog na ma kenn ci waajuri ndong yooyee mu ne ma ñun ñëpp la suñu xale daw fi ne xamuñ fu ñu dugg ci dëkk bi te pourtant dañu leen a téye woon ci daara ji jéng leen pine leen. léegi nag tribunal nee na kenn bu leen kenn pineeti gonee dem nañ seeni waajur yi sonn fenn fu nekk ñu dafa bay seen bopp te pourtant day sëriñu daara boobu man am naa ay xabaar yu wér ci ne lim ci defar ci mbooloo kenn xamul nu mu toll ci ay nit ñoo xam ne dañoo commencé woon di tër di ànd ak seeni morom commencé di jëf yu dul noona ñu indi leen ca daara ji ñu pire leen fa jàngal leen bañ mokkal alxuraan tari ko ñu door leen a yow ñu dem ci seen waajur kooku nga jël ko yóbbu ko ci tribunal xale yam doon jàngal nga taxawal leen dégg nga di ko gëdd ci kanam xale yi di ko toroxal ci kanam xale yi tam doon ab yàqkat boo xam ne daa war di jubbante di defar kooku nga jàpp ne bu ëllëgee bu demaatee ca daaraam jooje xale yi dana leen mën a jubbanti. jamono ju yàqu ji ñu dem ba yarkat yi ñoom la ñuy toroxal pour ñu bañ a yàq pénc mi du baax maa leen ko wax. mbokk yi kaso deesu ci yare ay xale bis bu set nga gis fii ndaw loo xam ne majeuragul mu def benn jéye bu ndaw rek ñu jël ko yóbbu kaso bu demee fa lay jàngi tox waaw jàngi fa toxum yàmbaa bu fa jógee traitement bi ñu ko doon traité mu daal di rànki ñëw ne man nekk man sama société nii lañ may traité bari na xale boo jël benn infraction bu ndaw nga yóbbu ko ci kaso mu génn far dem di agressé parce que jikko jooje yóbbaaliwu ko bi muy dem ci kaso ba waaye fa la ko jële kaso du bér bu yarukaay li tax centre de redressement yi daara alxuraan yi amoon gone gu tëj ñu di la fa yóbbu li tax mu am njariñ mooy dari ne boo demee ña nga daa àndal bañ nar laa yàq dutoo leen gis ba noppi yow ñi ngay gis ñëpp alxuraan la ñuy jàng bu waxtu jotee ñun ñëpp ñu ànd julli di ànd di sikar ngay teewe ay jataayi tafsirul xuraan jataayi waxtaani diine nga xam ne lu baax rek ngay dégg te xam nga tubaab dañuy wax ne l'environnement joue maanaam nit ki environnement bi muy dund dafay jouer ci ay démarches su ko defee da ngay dem a dem yow bala nga nekkoon démb dañuy formanté sa bopp dindi ko ba mu set ñu defal la ca alxuraan defal la ca diine defal la ca xam-xam defal la ca njub defal la salaax li ñuy wax ak mbaax gis nga foofu boo fa jógee waxuma la yow ngay yàqati ci société bi waaye ku la jegeeti nga defar ko ndax defaru nga nettali woon naa leen ko fii ci lu yàggul daaray Kokki jee nga xam ne man jaar naa fa laa njëkk dala jàng wax naa leen fi ba tàyyi ne leen man gis naa fa ay mukallaf yoo xam ne bañ leen fa yóbbu de samp nañ kër waaye jaaxal seeni waajur moo tax waajur yi naxtaan leen ba indi leen ca daara ji ñu jël leen dugal leen Daaru Salaam gis nga dama ne ba Kokki noppee ci ñoom ba di leen delloo seeni waajur jumaa juñ dem boo leen ko joxee ñu jiite ko ndax mën nañ ko loolu sëñ bi ëpp naa yàq kaso du biir bu yarukaay gone kenn ko yóbbu kaso gone bu la téyee da nga ko yóbbu ci daara alxuraan jox ko sëriñu daara boo xam ne daf koy yar jubbanti ko defar ko jikko yam tàmbali woon am mu génne ko ci moom bu noppee bu la ko delloo nga mën ko jariñ waaye ku ci am doom mu tàmbali të nga ne naa ko yóbbu ci kaso ba wa bi sarafil alxuraan bu ñëwee da nga ci gisaat leneen la naqari lu bokk tëg la taxoon nga yóbbu ko lii moom man ko wax mbokk yi jamono ji yàqu na de xale yi jógtee naanum sàngara xale yi jógtee toxum yàmba xale yi jógtee dorogew xale yi jógtee gens tey koo gis ci xale yi ñu bari ci ñoom ma nga ngànnaayoo paaka ci biir tubéyam mbaa mu daas béjjënam ba mu ñawkal paaka mu dugal ko ci biir tubéyam di xaar ko mu xeex parce que lu koy waral mooy jëfandikoo gi ñuy maanaam découvrir gi ñuy teel a découvrir yàmba découvrir gi ñuy teel a découvrir gens découvrir gi ñuy teel a découvrir sàngara parce que aspect yi ma tudd mbokk yi dafay def fit ci nit
day def fit. bari na malfaiteur yoo xam ne bala ñoo jóg di defi ñaawtif dañuy takkari ko seen sago ba pare door dem parce que daf lay may xadar ngir li nga bëgg a def nga def ko waaye nit ko ànd ak xelam nii ànd ak sagoom ànd ak pleine conscience am na loo xam ne mënu ko mënta tiim nit di ko jamate bala ngay gis mandaar yi boo xam ne tiim na nit di ko jamate rek doo fekk teqali ko ak sagoom ba pare mu door ko sañ te li ko waral mooy teel a découvrir gi ñu teel a découvrir yàmba bi di tox te li koy waral mooy da ngay ànd ak benn xale sa benn xarit muy tox yow ñemewoo bu la joxee nga ne kii bu la desalee nga ne kii bis lay xëy rek yow kaaka nga rek booy jàppal fii boo jëlee desitu mbego wooyee ba sax mu daal di àkk ji ca sa ndaal bopp la nga daal di yëg cax ka boo xam ne découvrir nga nag benn monde boo xam ne nag mosoo koo xam boo liggéey boo dee nag ma waaye booy desalal ma waaye yaa koy wax yàlla ko booy desalal ma waaye xam nga dimb moo la doon kaay ma desalal te yàlla ko desalal mu desalal jox la nga mos boo ëllëgee juin yooyu yaay dem di ko jëndal sa bopp doo ci yem sax da ngay dem ba mujj gi ngay jënd benn quantité di jaay ni moo xew ci dëkk bi moo tax gaarasu sareet yeeg gaarasu nu mu tuddati yi gis nga jamono tey paaka yi bis bu set nga dégg ñaari xale xeex nañ bojjante nañ paaka ñaari xale xeex nañ bojjante ci paaka te li koy waral du dara lu bay teel gi ñuy teel a découvrir yàmba bi ak di gees moo leen koy jural waaw bu penc mi melee nii nag man la ma gisoon mbokk yi ma daaneel mooy centre de redressement yi nekk ci biir daara yi alxuraan yi état wu Sénégal dooleel ko fépp foo xam ne am na centre de redressement nga xam ne xale bu ñu fa yóbbu dana jàng alxuraan danañ ko jubbanti teg ko ci yoon état ci boppam ñëw xool bu fekkee ne am nga espace même bu la doon tabaxal sax moom na la tabaxal ñu améliorer conditions yi xale yi ñu tëdd fu baax di lekk gu baax di naan gu baax di sol yére yu set di sangu ba noppi ñu pine leen fa jàngal leen yar leen bu ñu leen noppee bu ñu leen delloo ci seen waajur ñu mel lañ war a mel lii mooy solution bi waaye solution bi du jàpp sëriñ daara yi di tëj du jàpp sëriñ daara yi du toroxal du tas ay daara gis nga daara yi moom la Sénégal dese ci ëttu yarukaay wallahi buñ ko fi jëlee lii ñuy jàmbat ci pénc mi nga xam ne yar dafa jafe ko am njaboot fi mu ne tiit nga day jëm kanam waaye du deltu ginnaaw mukk te xale yi fii ñu jëm nii baaxul xale yi fi ñu jëm baaxul te dañ leen a war a gàttandu ak ay mesures yi nag daara alxuraan yi rek la loolu moom ñu ngi koy dénk ki jiite réew bi mu bàyyi ci xel nañuy def ba dimbale daara yi bañ mën faa yar xale yi te xale yi duñ tumuranke duñ sonn loolu xam nañ ko seen rôle la ndax defar penc mi ñoom la war te daara yi alxuraan yi ñoo leen ci dimbale waaye lii xew nii moom lu ñaaw la bis bu set nga dégg ñu ne jël nañ sëriñu daara parce que dañoo jëngi doom man am naa juróom benn at yoo xam ne événement dong la ab jéng di jóge ci sama tànk bu korite jotee ñu tekki jéng bi ma dem korite ji sama kër baay buñ weddiwaatee ma dawaat jàng buñ ma jàppaatee jéng tabaski laa ciy jógewaat bu tabaskee bu ma demee tabaski ji bu ñu weddee ma commencé waat daw màggal buñ màggalee ba pare ma commencé waat daw xadd samia bi may am juróom benn isib ci alxuraan la ñu may jéng di ma jéng ba keroog may wàcc alxuraan karim ab jéng daw jóg ci sama tànk yi lu ma wàññi kilifa yu bare bari tey jii yor fii ay mbooloo fii ma jaar fa lañ jaar man kokki laa nekkoon gis naa la fa doon xew mbàkkeeg mosoo beeg ci yéen ak ñëpp fa doon ñëw ñu leen tëj Daaru Salaam di leen yàq seen wooyu ju leen fa yëpp tey boo demee ñoom ñëpp ñu ngi diri sa ay mbooloo yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin